tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seen i xibaar. rek teg bànneex la ñuy am saa su nekk rek di ànd ak yéen ci seen site internet bi di Buzz M TV Sénégal li gën a fës ci bopp xabaar yi nag dañu koy door rek njiital réew mi ak ki nga xamante ne rek moom moo fi nekk Elimaanu jëwriñ bu njëkk di Ousmane Sonko nag daal dinañuy def nag ay consultation yoo xamante ne rek ñoo ngi koy wéyal bu ñu sukkandikoo ci ki nga xamante ne moom mooy Serigne Gueye Diop moom nag dana dund gu cher gi nga xamante ne rek jamono ji nag mooy jaaxal askanu Sénégal nag ñi nga xamante ne ñoom ñooy état rek ñu ngi cay waaj a jël nag ay décision door nañ sax yooyu lee dogal niki démb ci talaata ji ki nga xamante ne moom mooy ministre de l'industrie du commerce di woy turu Serigne Gueye Diop daal dina yëkkati ay kàddum rek ginnaaw bu ñu doon amal journée mondiale de la métrologie daal dina ci yëkkati ay kàddu rek indi ci ay leeral ci boobu les journées nga xamante ne rek thème bi ñu ko dippee lii di durabilité moom ci jëmi boppam daal dinay annoncé nag que ne nguur gi ci seen jëmi bopp rek ña ngay wax ak secteur commercial gi ngir mën a wàññi nag njëg dund gi fii ak ay semaine rek mbir mënu mel dina daal di am nee na état bu Sénégal ci jëmi boppam rek daal di day jël jëf yi rek def ko nag yitteem moom nag mu nekk annonce boo xamante ne rek ministre bu ñu dénk wàllum industrie et du commerce di woy ci turu Serigne Gueye Diop daal dina koy yëkkati ginnaaw bu mu gisee ne rek mbir mënu mel mënta ñàkk te nekk na mbir moo xamante ne rek bu yitteel sénégalais yi la nee na nag chef de l'état bi ak ki nga xamante ne moom mooy premier ministre bi nag door nañ yooyu des consultations di kaddu kii di Serigne Gueye Diop ma ngi ko daal di yëkkati rek ci journée mondiale de la métrologie nga xamante ne rek ñu ngi doon waxtaanee lii di durabilité ginnaaw nag ba mu gisee njëriñ bi nga xamante ne rek métrologie daal dina koy am mu nekk soit boo xamante ne rek dañ doon ci indi ay leeral ci rôle bu am solo bi nga xamante ne rek mu ngi koy joué ci domaine yi lu ci mel ni consommation énergétique daal dinañ ko fay càmbar li nga xamante ne rek moom mooy transport gestion des ressources ba ci bâtiment lépp rek waxtaanee nañ ko fa ak wàllu mbay ak li nga xamante ne moom mooy sylviculture mu nekk nag ay pàcc yoo xamante ne rek yuñ doon ràññale la ci société bi rawatina nag pollution bi nga xamante ne rek jamono ji nag mi ngi ci biir réew mi naka la ñuy def rek ba sàmm suñu alam mu nekk contexte bu am solo boo xamante ne rek daal dinañ cay waxtaan fexe rek ba métrologie ci jëmee boppam mën a garantir règle yi ak qualité pétrole bi nga xamante ne rek mi ngi fi bu ko defee ñu respecté lépp loo xamante ne rek loi la sàmm nag kaaraange gi rawatina ñu koy jëfandikoo mu nekk ressource pétrolière ak gazière fii ci Sénégal ginnaaw bu ñu ko dégloo ba noppi rek ca la yëkkati yooyu les kaddu nañ nag lii di dund gi daal du yàgg dara rek lépp dina wàññeeku jërë ngeen jëf ci ànd bi bu leen fàtte abonné bés cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw